Assalamu alaikum señ bi ñu ngi lay siaré baye nga am jam señ bi ñu lan lay baxam yow nang nga gisé bis bi waaw suñ bi yow ma lan lay yow ana yow nang nga gisee yoon wi ndax xan na wala xadut yoon wi da moom gis bi gi ñëw xadut ndax boo xale ñi ñëw ñu lañu si xet naa jot te ni bande bi di la fekk bi mooy gën a xam nee na tëwul ba léegi taalib yi ñëpp ñi ngi engagé wu nekk waay jóge ko ci àdduna bi ak ci biir Sénégal ñëw tey jii pour fekk ci jóge ko jumaa yi ma taalib yi naan tey jii Dakar ndax ñu mel ni ci biir jumaa yi Touba rek ñu ñëw ci engagé wu waaw ñu ñëw ñu ñëw ñëpp nag ñu leen di ñaanal. Ah, jërëjëf waay sëñ bi jërëjëf kontaan nañ.